ngir am information yu wér te wóor abonneel Jéeri Jéeri TV bés cloche. Amis téléspectateurs mbokki internet yi mbokki safoo di seetaan Jéeri Jéeri TV nuyu nañu leen di leen dalal ci jàngatu bés bi tey le mercredi 21 avril 2021 di ci ànd ak saa su ne mon ami mon frère El Hadj Mamadou Djigal balaa may xuus ci biir dama koy nuyu El Hadj asalaamaaleykum. waaleykum salaam Safia maa ngi lay fay di la nuyu di nuyu tamit suñu mbokku téléspectateurs yi nga xam ne saa su ne ñu ngi ànd ak lii di jàngatu bés bi di information yi nga xam ne mooy wadd bàyyikoo ci biir réew mi ak bitim réew. voilà mbokk yi li ñuy tàmbalee saa su ne si jàngatu bés bi mooy santé El Hadj loo jëlee foofu ca ministère de la santé et de l' action sociale. waaw Sophie comme ni ñu koy defee bés bu yàlla sàkk si jàngatu bés bi rek dañ koy door ak li nga xam ne mooy wér-gu-yaram jëm ci communiqué bi nga xam ni dana bàyyi ko ci ministère de la santé et de l' action sociale tey nag mu tombeek ñeenti téeméer ak fukk ak juróom-benneelu communiqué bi mbas mi duggee ci ñaari fan ci réewum Sénégal ci weeru mars ci atum 2020 ba fii ñuy wax ak yéen tey nag communiqué bi nii la tëdd Sofia ci test yi nga xam ne amel nañ ko ci 1649 test maanaam junni ak juróom-benn téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñeenti doomu aadama yoo xamante ni ji saytu nañu seen wàllu wér-gi-yaram lu tollook 74 maanaam juróom-ñaar fukk ak ñeent ñoo ci jotee lale ak doomu jàngoro bi mu tollook taux de positivité boo xam ne ji 4,49% maanaam téeméer boo jël ñeentee ak lu toftal jot nañu amel lii di doomu jàngoro bi ci ñoom nag nii lañ ko tekkantele 30 cas contact suivi la ñu jot a enregistré ci bésu tey bi muy fanweeri doomu aadama yoo xamante ni ji amee nañu doomu jàngoro bi ñu laale woon ak ñi ko amee ñu wàlleel leen ko ñi nga xam ne ñoo issu de la transmission communautaire toll nañ ci 44 cas maanaam ñeent fukk ak ñeenti doomu aadama yoo xamante ni ji jot nañu laale ak doomu jàngoro bi te xamuñu ku leen ko wàlle wala fu ñu ko jëlee ci bésu tey bi rek Sofia lu tollook 68 patients maanaam juróom-benn fukk ak juróom-ñetti doomu aadama ñoom jot nañu wér ba dellu seen i kër ak seen i njaboot waaye ci li nga xam ne rek moo jëm ci cas grave yi tey toll nañ ci 11 maanaam fukk ak benn boo xamante ni ji jot nañu amee doomu jàngoro mu sonal leen ba ñu yóbbu leen ci centre de réanimation yi nekk ci fii ci Dakar ak ci gox-goxaan yi nekk ci biir réew mi ci bésu tey bi tamit Sofia jot nañu enregistré kenn ku ñàkk bakkanam ci li nga xam ne rek mooy mbas mi duggee ci Sénégal ci ñaari fan ci weeru mars atum 2020 ak léegi jot nañu enregistré lu tollook 39 910 cas maanaam fanweeri junni ak juróom-ñeenti téeméer ak fukki doomu aadama yoo xam ne jot nañu laale ak doomu jàngoro ji si ñoom rek 38 668 guéris maanaam fanweeri junni ak juróom-ñetti junni yu toftal juróom-benn téeméer ak juróom-benn fukk ak juróom-ñetti doomu aadama ñoom nag jot nañu wér ci feebar bi ba dellu seen i njaboot waaye li ci yéemee rek mooy ñi nga xam ne ñàkk nañ seen bakkan toll nañ ci 1096 maanaam junni ak juróom-ñeent fukk ak juróom-benn doomu aadama jot nañu ñàkk seen bakkan ci li nga xam ne rek mooy mbas mi ci fii ñuy àddoo di wax ak yéen lu tollook 145 cas maanaam téeméer ak ñeent fukk ak juróomi doomu aadama ñoo ngi ci loxoy docteur yi ñuy saytu seen wàllu wér-gu-yaram ngir ñu mën ci génn ak jàmm ñu leen ñaanal yàlla rek yàlla génn leen si ba ñu mën a dellu seen i njaboot nit ki ministère de la santé di ko faral di def rek yeggee askan wi ñu wàccoog digle yi te moytu tere yi ci li nga xam ne rek moo jëm ci xeex ak mbas mi lu ci mel ni raxas yoxo yi takk masque yi ak sore gi ci lu tolloog mètre ak li nga xam ne moo jëm tamit ci daje yi nga xam ni amul farata bu mënee ñàkk ñu moytu ko bu ko defee rek ak li nga xam ni moo jëm ci produit hydroalcool yi ñu koy frotter suñu loxo ak di raxasoo ak li nga xam mooy savon wala omo ci biir kër yi ak barabu liggéeykaay yi wala sax si mbedd yi ngir ñu mën a taqalikoo lii di doomu jàngoro bi Sofia. voilà loolu moo nekkoon santé ginnaaw santé dañuy dem ci politique Alioune Badara Cissé rend visite Mimi Touré. lu ni mel am na ni ki démb kii di Alioune Badara Cissé gannaaw ba waxtu ndogu jotee la daal di yegg ci kër ki nga xam ni mooy soxna Mimi Touré fii ci Yoff bu ko def ba ci daje ba nag gannaaw ba ñu kii saafonte la ca ruuse nag ump nañu bari waaye la ñu njort rek mooy est-ce que préparé wuñu loo xamante ni ji dafa jëm ci ak booloo ngir waajal li nga xam ne rek moo jëm seen ëllëgu politique wala sax jàmmaarloo ki nga xam ni moo nekk njiitu réew mi di président de la république lu ci mën di am rek li ci kanam raw li bët Sofia.
ba tey ci biir politique gis nañ ne Tchad pleure son maréchal. voilà lu mel noonu nag démb la xabaar ba wadd mu nekk njiitu réewu Tchad di Idriss Déby nga xam ni moom ñàkk na bakkanam ci gannaaw ay jàmmaarloo yoo xamante ni ji doxoon ci diggante armée ba ak lenn ci way fipp yi ndaxte moom amoon na habitude di dem ci front bi di dajeek ñi nga xam ne ñooy fax rébellion yi di waxtaan ak ñoom ñenn ci ñoom ñenn ñi nag bu fekkee dëgër nañu ci li nga xam ne mooy li ñuy waxtaane ñu jàmmaarloo ak ñoom démb nag si liñ ci mën a jot ci ay xabaar mooy jot na ñaari bal ci ginnaawam ñii ni benn bal la ca kanam mais lu ci mën di am rek Idrissa Déby nekk na président boo xam ne ji président bu amoon solo la ci zone sahélien bi waaye nekkoon na président boo xamante ni ji président bu exemplaire la ci réewum Tchad ndaxte kii di Idrissa Déby def na lu tolloog fanweeri at ci nguur gi Sofia ndaxte kii di Hissène Habré tey nekk réfugié politique fii ci Sénégal moom moo ko fa jële woon ci boppu nguur ga mu nekk koo xamante ni ji yaakaar naa ni am na solo trop ci li nga xam ne mooy xarkanamu politique foofa ci réewum Tchad waaye ci Afrique sahélien ginnaaw nag faatoom googu nag kii di doom ji di Mahama Idrissa moom nag moo ko wutu ci boppu nguur ga ginnaaw ba ko armée bi sampé am na nag lu tolloog fanweeri at ak juróom-ñaar jeune la moom nag gouvernement de transition lañ def boo xam ne dina toll ci at ak genn wàllu Sofia ngir ñu amal ay élection ngir xoolaat kan la ñuy tabb ci bopp réew moomu di Tchad. ba tey ci biir politique l'armée sénégalaise continue ses opérations dont le Maquis à Thiagaye. mu nekk loo xamante ni yii gannaaw bañ ko amalee ci weer yi ñu génn ñu ngay wëyal di maanaam def ay opération ci foofu nga xam ni mooy ci sud du pays bi si Maquis bi ci zone bi nga xam ni nag moom la ñu gën a ràññee foofu jamono yi te rébellion yi nekkoon fa waa MFDC mu tudd Jakaay boobu nag dafa nekk zone boo xamante ni ji Sofia lañ fa gën a nemmeeku mooy mbayam li nga xam ne rek mooy yamba muy chanvre indien bi te loolu nekk na loo xamante ni ji lu am solo la ci ñi nga xam ni ñooy rebelle yi parce que si la ñuy mën di am li nga xam ne rek mooy ay revenu ngir mën a xeex ak li nga xam ne rek mooy maanaam armée bi waaye lu ñu mel nag dakkal nañ ko ni ginnaaw ba armée bi ñëwee teg ñaari zone foofa ca fi nga xam ni rek mooy zone boobu di Jakaay zone bi nga xam ni mooy Balangir ak beneen zone bi nga xam ni mooy Sonor nga xam ni nekkoon na ñaari camp rébellion yoo xamante ni amoon nañ doole foofu ci zone palmier bi nga xam ni dafa nekk zone bu maanaam naat boo xam ne ji ay garab yu naat ñoo fa nekk foofu lañ doon laqatu di fa bay mbayam yàmbaa mi waaye tamit di fa def ay dogaale yoo xamante ni ji lenn ci askan wi dëkk foofu di nangu seen i alal ak seen i matériel ngir di ko mën a yóbbu di ko jëfandikoo lu mel nag armée bi dakkal na ko ni ki démb foofa ca Jakaay nekk ci zone sud bu Casamance. ba tey ci biir politique liberté d'expression le Sénégal reçoit une bonne note. mu li ñu mel nag maanaam rapport bi nga xam ni les Reporters sans frontières génn nañ ko ci li nga xam ne rek ci Assane Diagne nga xam ni moo ko jiite suñu confrère boobu daal di amal benn rapport boo xam ne ji Sénégal def na jéego bu am solo gannaaw ba mu nekkee ci li nga xam ne rek mooy 49e place ci at yi ñu weesu Sénégal nag dellu na ñaari place ci ginnaaw muy 47e place fi mu toll nii la jël ci àdduna bi ci Afrique ci déndu Afrique nag Sénégal ma nga ca juróom-ñaareelu place ba maanaam 7e place ba la jël mu nekk loo xamante ni ji les Reporters sans frontières rafetlu nañ ko di ñaan rek Sénégal di wéy ci jéego yooyu la ngir liberté d'expression dana am solo lool surtout ñun ñi nga xam ni ñooy yëngatu ci wàllu tasam xabaar. loolu moo nekkoon politique ñu dem ci économie gis nañ ni l'usine Domestika bi nekk foofu ca kawoon risque de fermer ses portes. mu nekk loo xamante ni ji xabaar boo xamante ni ji du neex dara ñi nga xam ni ñooy jaboote yiy liggéeyee ci usine boobu nga xam ni Sofia toll nañ ci 200 pères de famille yoo xamante ni ji ñi ngi xëy ci usine boobu ñuy tuddee Domestika nekk ca kawoon foofa ca Kaolack gannaaw nag ba nga xamante ni ji mi ngi jànkonteel ak ay jafe-jafe ci li nga xam ni rek moo nekk ci département Filature ba ñoom nag la ñuy sàkku rek mooy ñi nga xam ni ñoom la ñu dénk wàllu industrie ku ci mel ni ki nga xam ni rek mooy ki nga xam ni mooy ministre bi nga xam ni moom la ñu dénk di Moustapha Diop wàllu industrie moom Moustapha teg sa tànkam gisuñu ko fa te si moom la ñu wéeru ginnaaw yàlla ndaxte moom moo yore wàllu industrie te usine boobu nekk na usine boo xam ne ji Sofia am na doole lool am na solo tali rôle bu muy joué foofa ca diwaanu Saloum ndaxte nag boo xoolee jànkuwante na ay problème yoo xamante ni dañ ko mujjoon tëj mais ci atum
2014 lañ ko dooraat mu defaat ay jéego yu am solo ci wàllu textile loo xam ne dafa jëm ci li nga xam ne moo jëm ci ay defar ay yére ak yeneen yu ni mel waaye nag jamono yi ñi ngi càkkoonteel ay jafe-jafe yoo xam ne ji ñoom daal ñi ngi woo nguur gi rawatina seen ministre di ki nga xam ne mooy Moustapha Diop nga xam moom lañ dénk ministère de l'industrie ngir mu gestu leen ak ministère de l'emploi daal la ñu gisoon ni moom ñëwoon na fa jamono yële ñu weesu waaye loolu réglé wul problème bi ndaxte dañu am déficit de financement boo xamante ni ji suñ ci jógul ba muy teel rek mën na yóbbu laabi siina usine boobu nekk foofu xam ni mooy ca Kaolack ca précisément ca kawoon te bu ñu ko deful rek 200 000 emplois mën nañ ci ñàkk seen i xëy. loolu ma nekkoon économie ñu dem culture gis nañ ni Saint-Louis ñàkk nañ artiste bu mag. voilà muy ki nga xam ni mooy Mbira ñu gën ko xam ci Birahim Sibi nga xam ni nekkoon artiste comédien boo xam ne ji polyvalent la ndaxte boo ko yóbboo ci wàllu cinéaste nga ni fa la mëne nga yóbbu ko ci wàllu beneen art lu mel ni théâtre wala sax si danse nga ni foofu la gën a mëne dafa nekkoon koo xamante ni ji dafa bëggoon Ndar ba nga xam ni bokkul woon ci série yi ñu ko defal bokkul woon ci artistes yi nga xam ni day metti rek ñu daw dem fu mel ni Dakar wala dem faneen ngir daan fa seen doole mais dafa mus a gëm ni Ndar fa la war a mën a tekkee dafa mos a gëm ni moom bokk na ci war a ñiy suqali li nga xam ne mooy cosaan ak aaday Ndar ba tax na yàlla def na nag dafa génn àdduna am na ñaari fan waaye li ci yéemi Sofia dañ ko agressé ñi ko agressé gannaaw bañ ko agressé nag sa la ñàkk bakkanam ba jamono yi ñuy wax yéen ñi nga xam ni ñooy see bourreau maanaam agresseurs yi nga xam ni ñoo def ñaawteef yooyu ba léegi ñi ngi wéyal di leen seet waaye gisaguñ leen waaye am nañ yaakaar ni dinañ leen teg gët ndaxte nag bakkan dafa fort te nekkoon na koo xamante ni ji am na lu mu doon représenté non seulement ci culture Ndar Géej waaye ci culture Sénégal ak ci Afrique Sofia. loolu moo nekkoon culture ñu dem ci divers le verdict du procès George Floyd est tombé. voilà mu nekk américain boobu nga xam ni noir américain boobu nga xam ni faatoon nañ ko ci mois de juin 2020 précisément le 25 juin 2020 la événement yi mel noonu amoon foofa ca foofu nga xam ni mooy États-Unis nga xam ni moom ay policiers yi bokkoon ci Indianapolis ñoom ñoo ko faatoon ci loo xamante ni ji dafa nekkoon lu doy waar loo xamante ji mbirum raciste lañ jàpp ni moo ko lal ndaxte deful wala mu wax loo xamante ji war na tax ñu jàpp ko xoj ko ba mu faatu mu nekk loo xamante ni ji adduna bi yëpp ñoo ko ñaawlu woon ba mu andi woon ay dox ak ñaxtu ci ñi nga xam ni ñooy américains yi ñoo xam ni sax nekkuñu woon ay nit ñu ñuul dañu mettitlu woon loolu adduna bi yëpp mettitlu woon jëf ju ñaaw jooju waaye yàlla def na ñooñu defoon li nu mel teg nañ leen loxo ba àtte nañ leen te nag gis nga États-Unis seen loi ñoom amuñu si demi mesure ndaxte ñoom ñi def lu mel noonu mën nañ leen tëj seen giir gu dund ba mën nañ leen si tëj ba 75 ans d'emprisonnement te ñooñu nga xam ne ñoo def loolu bu ñu génnee seen i at 75 ans yaakaar naa ni moo tëj leen à vie ñoo yem mu nekk loo xamante ni ji nekk na xabaar boo xamante ji dana neex ñi nga xam ni ñoo doon ñaawlu mbir moom nga xam ni amoon na te ñu rayoon George Floyd. li ñuy tëjee jàngatu bés bi saa su ne mooy sport El Hadj lan nga ñu indi tey ci sport. muy tàggat yaram jëm ci li nga xam ni mooy 5e journée de la coupe confédération africaine nga xam ni Jaraaf def na ci jéego yu am solo yoo xamante ni ji gannaaw ba mu gagné matcham bi passé tey nag la war a jàkkaarloowaat ak ki nga xam ni mooy étoile sportive bu Sahel bu Tunisie fii lay doon ci stade Lat Dior bu Thiès ci après-midi bi tey ci àllarba ji tey nag ki nga xam ni mooy Jaraaf gannaaw ba mu gagné match bi passé xam nga Sofia dafa jël raw gàddu gi ci groupe C bi ci première place bi tey nag bu dóoree équipe bu tunisien bi day qualifié directement ci li nga xam ne mooy quart de finale yi loo xam ne ji équipe bu Sénégal gëjoon na ko def ci li nga xam ne mooy coupe CAF mu nekk loo xam ne ji tey Jaraaf ñu ngi koy séntu fa sore ñuy am yaakaar nekk tey dina def l'exploit bu ko defee nag ñu mën a xuus ci taarixu coupe de la CAF boobu ndax Sénégal mën a am ndam wala mu indi coupe bi pourquoi pas lu mën a nekk la Sofia li nga xam ne tamit moo jëm ba tey ci wàllu li nga xam ne rek mooy sport tàggat yaram Njàmbur bu Louga ñoom bi ñu nekkee ci ay jafe-jafe natt nañ seen bopp nag gannaaw li nga xam ne rek mooy saison bi si li nga xam ne rek 11e place bi nga xam ni sa lañ nekkoon am ci nag lu toll ak 13 points waaye ci 13 points yooyu 2 victoires lañu mus a am ak 7 matchs nuls mu nekk ak 4 défaites yoo xam ne jot nañ ko am ci li nga xam ne rek mooy ci championnat saison bi si lañ ñu nag daal di jële fa entraîneur ba
fa nekkoon tabb entraîneur bu bees gi nga xam ne mi ngi tudd Sidath Sarr ñuy ràññee ko lool ci milieu sportif bi nga xam ni ñu ngi ciy yëngu fii ci championnat bu Sénégal kon nag loolu mu nekkoon lii tëj xabaaru bés bi di njàngatu bés bi di tàggat yaram Sophia ñu jaajëfal suñu mbokk téléspectateurs yi ànd ak ñun saa su ne ci programme yu Jëri Jëri TV la télévision de la nouvelle génération waaye di jaajëfal Pathé moo nekkoon ci li nga xam ne mooy caméra bi ak toute l' équipe de Jëri Jëri TV Sophia di la sant di la gërëm di la jox rendez-vous suba incha allah. jërëjëf El Hadj Mamadou Djigal di wax suñu mbokk téléspectateurs yi Ramadan Moubarak. ngir am information yu wér te wóor abonneel Jëri Jëri TV bés